mbaa yéen a nga ca ginnaaw élection présidentielle ñu dàq bëtal ko ba 15 décembre 2024 bés bi le jour nee na njiitu réew mi Macky Sall ak premier ministre bii di Amadou Ba waxtu wi daal ñooy coow li ndax moom président Macky Sall kon baatalewaat na carte ba noppi te lépp ci yoxoom lii yéegle kaay groupe immédiat bi ne kay ci xar kanam gu yees pekk la ñu jëm ci géopolitique bu Sénégal ndax muy Boun Dionne di Aly Ngouille Ndiaye ñoom ñaar ñëpp nopp nañu wuy ji dialogue njiitu réew mi Macky Sall le quotidien nga yëg nga ñàkk yëg gars yi fësal seen ñàkk ànd kay ci lu jëm ci dàkkub élection yi daal da ngay gën a bëri di gën a tar ci biir réewum Sénégal ndax opposant yi kay ngi mel tulleeg mala gën a recours ñu jël teg ci ko table conseil constitutionnel yéeglekaay bi daal yamu ca ndax nee na gauche bi ànd ak njiitu réew mi Macky Sall ñoom ñëpp fësal seen ñàkk ànd ginnaaw élection yu bëtal dàqo ba 15 décembre 2024 ginnaaw seen ñàkk ànd waa CEDEAO tamit nee nañu daal ànduñ ci ndax seen bëgg-bëgg dëgg mooy élection yi daal ñu amal ko ci daj wi ni ko jàpp les économies front anti-report bi kay ma ngay gën a yaatu di gën a tar ci réew mi ginnaaw ba njiitu réew Macky Sall jëlee dogal dàq élection yi jàppoon 25 février 2024 gi yéeglekaay bi ne am na benn sénateur américain ak benn député France bu jigéen boo xam ne ñoom ñaar ñëpp fësal nañ ko seen ñàkk ànd ci li xew ci réewum Sénégal ak i bokk la membre éditorialiste yoo xam ne dëkkanu ci réew mi te ñoom ñëpp fësal seen ñàkk ànd ci dogalu njiitu réew Macky Sall bii yéeglekaay bi ne bu dee forum civil kay ma ngay naqalu ndogal bi kaay jël ndax ne nañ kon constitution bu Sénégal nu jàmpaaka ci ginnaaw laa lay wax ni ba noppi takkam na askanu Sénégal gépp seen bëgg-bëgg Birahim Seck ak i naataangoom kay nee na seen bëgg-bëgg dëgg mooy ay daan yu saf sàpp tegu ci kaw Macky Sall ju mu àndal bés bi le journée Ismaïla Madior Fall kay waxtu yi daal tam ëpp na koy buum ginnaaw waxeetam gi ndax moom mi doon wax naan élection présidentielle yi kenn mënu koo dàq tey moo xëy di ko layel benn par benn doy na war le témoin communauté internationale bi kay ñoom ñëpp jàkk jaaxle ci li xew ci réew mi ndaxte nee nañ kon li mën na yóbbu Sénégal ci jafe-jafe yoo xam ne kenn mënu lu ko nettali waaye déet waaye enquête yéene kay ne société civile bu Sénégal kay nopp ñu rek ngir banque seen yoxoo ndaxte nee nañ kon ci rassemblement pacifique yu mag lañu jëm ci réew mi ngir fësal seen ñàkk ànd ci li xew Sénégal waaye tamit wane seen naqar dëgg ci élection yu toxal ci réew mi yéegle kaay bi ne ñoom société civile bu Sénégal kay nam nañu amale ay manifestation yu mag ci Sénégal ay takk morso yu xonk cur dàqu ñu tamit amal grève générale fépp ci Sénégal fatt fépp ngir wane seen naqar ci li xew ci réew mi docteur Abdou Aziz Mbodj ci vox populi ne kay waxtu wi dara demagul ndax ba tey daal mën nañu dabaatal génn ci li ñu nekk nii ginnaaw élection présidentielle yi Macky Sall doxal ndaxte moom docteur Abdou Aziz Mbodj nee na conseil constitutionnel kay mën a lànk ba noppi neenal bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall Walf Fadjri ne njiitu réew mi Macky Sall wéet na de ginnaaw pression gu tar gi tegu ci kawam ci dàqub élection présidentielle yi lé ñu ne déet na waaye kon manifestation yi kon tàmbalee jax-jaxi ci Sénégal léegi fu ne ginnaaw communauté internationale bi kay ay universitaire ci réewum Sénégal ñoom ñëpp fësal seen ñàkk ànd ci dàqub élection présidentielle yi lé ndaxte nee nañ kon nag lii moo nar a yóbbu réewum Sénégal ci musiba goo xam ne ak ci lëndëm kurus goo xam ne bu réew mi tàkkee bu mu bett kenn la lay wax ni yëgle kaay bi ñoom universitaires yi kay nee nañu na Macky Sall teg suuf dàq élection yi lé della suwaat xelam laataa mbir mi di gën a ñaaw ndaxte nee nañu président Macky Sall kay ñu mu àndal dañoo violé constitution bu Sénégal violé loi ak règlement yi ci réew mi te nag lii moo nar a indi président dangereux dëgg ci Sénégal turbine yéene kaay nee nañ ko wax te dee ndax suñu réew du Sénégal gay ci mbattal gu bon gi la nekk ndax yoonu mu jël daal baaxul yëgle kaay bi ne toll ci téeméer ñaar fukk juróom benn universitaire ñoom ñëpp ñoo bëgg ñu restauré waat démocratie ak république bu Sénégal ndaxte nee nañu dàqub élection yi fa mu nar a yóbbu réewum Sénégal daal baaxul critique yéene kaay ne société civile bu Sénégal daal waxtu yi dañoo féewaloo ginnaaw woote dialogue bu président Macky Sall bi nga xam ne bëgg na ko samp ci réewum Sénégal ginnaaw élection présidentielle ñu dàq ba 15 décembre 2024 ndax bu dee waa forum civil ñu ngay sàkku dëgg ay daan ci ko Macky Sall ak ñu àndal waa forum du justiciable bu Babacar Ba seen bëgg-bëgg dëgg kay moo ñu amal dialogue yu sincère ba noppi inclusif yoo xam ne ñëpp ci bokk waxtu woo waa ko si dem nag nee na li ëllëg tukk seen kaw dëgg kay mooy ñàng meeg ñàngale mi ndax Cheikh Mbow ki naataangoom kay nee na li ñuy bañ mooy ñàng mi sóobu ci guuta ndax lii xeeñ ci réew mi daal neexul yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg dogal bi njiitu réew Macky Sall jël dàq élection yi nag am nañu bokk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar bi daal ànduñ ci ñooñu Awa Marie Coll Seck ministre d'État ci la bokk tax mu tekk ndombal tànkam wan ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall te am na ñoo xam ne fii ak fan ñu dëg ma dinañ teg seen ndombal tànk wan ginnaaw président Macky Sall membre yu rek kan jiital demee seen maintenant ci bés bi la journée dogal bi président Macky Sall jël dàq élection yi nag complot dëgg la jëm ci Amadou Ba premier ministre bu Sénégal moom jiital demee seen maintenant nee na du yàgg dara Amadou Ba dina tekk ndombal tànkam ci boppu gouvernement bu Sénégal ba noppi wan ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall yëgle kaay bi ne bu dee am na universitaires yoo xam ne kon ànduñu ci bëgg-bëgg Macky Sall bi réseau des universitaires républicains bu professeur Moussa Baldé nee nañu ànd nañu ba jeex tàkk ci dogal président Macky Sall bi ndax ñoom universitaires républicains yi kay nee nañu dogal bi nag mooy may Sénégal mu dem ci élection yu leer nañ démocratique ba noppi inclusif les écoles députés coalition Benno Bokk Yaakaar itam indi nañ seen jàpp dal dëgg ci président Macky Sall ba noppi raxas ba set wicc Amadou Ba ginnaaw tuuma yi lal ci kawam ñu waa Parti démocratique sénégalais laas ne Abdou Mbow ak i naataangoom jël leen tuuma yi lépp xëpp ko ci kaw waa Yewwi Askan Wi ak waa Taxawu Sénégal ginnaaw fitna yi jiboon ci assemblée nationale l'observateur
ne ginnaaw élection présidentielle yu jàppoon 25 février gi ñu dàq ko ba 15 décembre jur na nag ay coono dëgg ci kaw askanu Sénégal ndax koom-koom bi waxtu wi daal lampoñ yokk ci coono yu mu nekkoon ba noppi mu mel ni àdduna bi day bëgg a tukki fii ci Sénégal ginnaaw coono yi nga xam ne daal amee na ci ak grève yi syndicaliste yi kon woote ci mim réew libération ne am na ñetti député Pastef yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ci loxo yoon libération ne ci sécurité urbaine la ñu nekkoon def fa ay waxtu laataa ñu leen di bàyyi moom Guy Marius Sagna ak Abass Fall waaye nag nga yëg nga ñàkk yëg Alioune Beye ak Seydina Omar Touré ñoom nag ba biig minuit ba tey ñu ci loxo yoon libération yemu ca ndax da nag nee na démb itam tàngoon na jër ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ndax muy Parcelles Assainies di Pikine ba Kër Mbaye Fall démb fépp doon tax jamono jooju nag coordination des associations de presse lal plan d'action dëgg ngir Walfadjri bi ñu tëj ko ci lu gaaw la lay wax sur quotidien presse bi kay ci guerre dëgg la jëm ak kilifay réew mi ginnaaw tëju Walfadjri ak internet bi ñu coupé fii ci réewum Sénégal waaye tamit liberté médiatique bi ñu bëgg a gàllankoor ci Sénégal ndax ñoom acteur de la presse yi kay neenu li daal du jàllu mukk ci réew mi ñu bàkku jëm ci lamb jak sunu lamb yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Reug-Reug ak Lac 2 promoteur bii di Jamaïcain mu ngi koy dox ndax na nee na bu lépp sotte nag combat bi bëgg na ko amal ñeenti fan ci weeru août coow li jolli woon ci pouponnière bu kër yéen ma de bu Ndella Madior Diouf libération ne coow li daal fayagul ndax ginnaaw juróom benn liri ñaa ko seen bakkan am na yeneen ñaar yu faatu ci hôpital bu Thiès kaay bi ndëkk ñaari gaar yëgle kaay bi ne li nag mooy yóbbu lim gi ba juróom-ñetti liir yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo faatu ci coowal Ndella Madior Diouf gi la mais da ngay seet loolu